أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. Maymunatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul. soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul mi ngi gane jamono ci juróomi fan ci weeru koor atum 1343 hijriya dëppoo 30 mars 1925 ca Njaaréem. Seexul Xaadim mi way juróom wu góor moo ko tël boppam tuddee ko Maymunatu bintul Xaarisa di soxna si nga xamante ni bii moo mujj ci soxna yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. way juróom wu jigéen moom soxna Maymunatu Mbàkke mi ngi tudd soxna maam Xari Silla. soxna maam Xari Silla mii nag doom la ci Sëriñ Bàmba Silla. Sëriñ Bàmba Silla di doom ci Sëriñ Tayba Ndumbe Maar Silla mi nga xam ne àndandoowu Maam Moor Anta Sali bu yàgg la woon ku yàgg a jonjoo la ak Maam Moor Anta Sali way juru Seexul Xaadim. soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul mi ngi jànge alquran ci loxol Sëriñ Asan Jaxate waaye ci ndigalul magam ci ndigalul way juróom wi nga xamante ne bii moo ko féete woon fépp muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke moo ko jox Sëriñ Asan Jaxate pour mu jàngal ko alquran. Sëriñ Asan Jaxate nag rakk la ci Sëriñ Amsatu Jaxate. foofu yi tamit la soxna Maymunatu bintu Xaadimu Rasuul jànge alquran ba wattu ko moo xam ci njàngin wi la moo xam ci mbindin wi moo xam yi tamit ci tari bi macha allah. ci noonu yi tamit la jànge mboolem fànnay xam-xam yi mi ngi ko jànge ci loxol magam ji nga xamante ne bii mooy Cheikh Mouhamadul Fadil Mbàkke di ñaareelu xalifa wu Cheikhul Xadim. ci noonu tamit la soxna May mujje doon koo xamante ne bii boroom xam-xam bu mag la doon yi tamit koo xamante ni bii lépp lu jëm ci wàllum sharia wala lu jëm ci xaqiqa noonu la ko peegee moom soxna Maymunatu bintu Xaadimu Rasuul. ay jikkoom nag mënees na cee tudd ne soxna May ku toroxlu la woon, soxna May ku sell la woon, soxna May ku wakkiirlawu la woon ci boromam subhanahu wa taala. doonoon tamit ku bëgg alquran, doonoon tamit ab yarekat macha allah. lii tetee rek ne bëgg gi nga xamante ni bii bëggoon na ko alquran moom soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul mooy li nga xamante ni bii defoon na ko te mooy dafa warloloon ñi nga xamante ni bii ñooy jàngkati alquran yi nga xamante ni bii ñooy nekk ca daara kaamil mu warlool leen seenub añ ne chaque jour moo leen di jox seenub añ bi nga xamante ni bii ñoo koy añee seenub añ bi nga xamante ni bii moom la ñuy di jëfandikoo chaque jour. noonu tamit la ko amale bàyyiwu ko ba ni ko fi boromam bi jëlee radiyallahu anha. soxna Maymunatu bintu Xaadimu Rasuul mi ngi faatu ci bisub alxames tolloog le 15 ci sawal 1419 tomboog le 2 février 1999 ñu denc ko ca dëkk ba nga xamante ni bii mooy Touba al Mahrousa. yàlla nañu yàlla fayal soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul. بالهمة الشماء مركزنا ينادي والعز والإباء مركزنا ينادي فلنحمل اللواء مركزنا ينادي والنصاد العلياء